la len don présenter fan yépp ñiko jël ñepp gis nañ ci seen bop xam nañ bu baax lima ci wax fas la go xamne nop ci lay dox manam nop jigen ko xam da nga bëgg jigen top ci sa ginaaw daw dootul and ak sagom wala goor top ci sa ginaaw yow ko jigen ci daw to dootul and ak sagom fexé la am fas gi wala ko xamne sa borom kër daf la abandonné bayyi la du la wo téléphone du la lijeenti wala bok bu amé dara do ci gis sa bop fexé la am fas gi soko amé ci katunu yalla lepp lo ci mbébét ak lu mëna doon lo ci bëgg di ngi ko am inshallah ta ta ko ci xass tuddu tam ba fas ko dina top ni xadi topé borom inshallah li nak ñoko gisando moy yi nga xamné mom la lay di présenter toujours di mom ciuray la lo xamné da fay dindi saytane ak rap ci doomu adama bi di dindi itam ay liggéey liggéey lu mu bon bo ci suuro ñett yoon mu takaliko ak yow chat da koy dindi saytane ngelaw rap jinné lepp da koy takali ak yow inshallah taala li nak moy sungu suñu wax ngeer ngeer nak mo ñëk ci biir suuf mom nak bari na lu man mom duma wax nak li man lepp da koy dal tej wa tay liste bi dal ñi may wo naan ma ngi lay wo señ bi jottu wala do wuy téléphone ma ngi leena xamal nak wo ma jot ma mom xawna jafé waye kuma xass jot ba sa tour duggu ci liste bi ci katunu yalla ba nga verse li nga wara verse dañ lañ la liggéeyal ci katunu yalla liggéey bo xamne mom la